السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهو هاب ذا رزق يمكن يفتح وسكن لكن أسن هاجلا بالبشر محمد حتى أركب الأحكام فسير وعيت وأحمد وقني أسورا السماء والآدي وحبها وشاكين أجب سبحانه حسن تهلف الله سبحانه ربك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. léegi am ko fi ñëwoon door ma laaj bayit bi ma ne ko man de xaw ma ko ci mbindum sëñ bi moo doon xaddis janaabi wa azim rifaati wa aqim siyaasati wa xam min aarin wa min naari déggate booba mi ngi ci xasida ñu tënk ahmad saqun xaaxun yesun ñu ko tàmbalee alhamdulillahi muli qawmil abraari wan bihi mukkinoo min kulli asaari naan xam xu salaati bi taslimin ala sanadi xul wasilatu fi irqaa lil asaari muhammadin baabi man naaloo siyaasata fi ulwin wa rifaati siitin tuulal ansaari waaw waaye boo xoolee waxin wi bokkut ak waxinu sëñ bi diwaanu mun sax kon xale kon yesu boobu mu ne bi nga xam ne sëñ bi ko ci def mooy bi tàmbalee abal wujud wal baqaa wal qidam mahal muxaalafati an alqa nadam nga xam ne loolay bu jëkk ba mooy bu jëkk ba waaw naan xadamu xaadirun muridun aalim xadama xaadirun muridun aalim xëy ñu suñu waxoon di bina azalim waaw waaye bii moom keneen la ñuy wax moo ko def waaw boo dégloo musique go ci way wi rek bokkut ak musique go way sëñ bi al ñu tuddee al jarasul musiqi yi addaaxili yi lil xasida xasida gi dafa am jaras musiqi yi boo xam ne boo tàmmee di déglu way sëñ bi wala xasida sëñ bi danga koy nànd waaw danga koy nànd waaw day xaddis janaabi yu azim rifaati wa aqim siyaasati wa xam man aarin wa min naari ak salaam ak huwal wasilatu fi irqaa lil asaari daal dese naa yor feemu waxinu Sëñ Tuubaa waaw kon moom xasida googu wax ne sëñ bi defu ko waaw salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala barakaatu fataahu wahaabu yaa razaqu yaa maliki lifta wahab liya وسقين كل أنا ضيقي أسئلة عاجلا بالبسم محمد حتى أقيم لدين الله أكرم يسر بعين طوبى وحمني وقتني أذروا سمت كنا كسماء والآدي وهو بها مشاركين له مشبه أجيب وسلم من هذا حسن دي محمد وتهدي فاهم بنا وحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يجي نيجي سين خالي نسي على شيء ci weer wi ci bis bi yëpp rek di siyaare ci waa Alane Ba wax sama ak waa alam xarit ñëpp rek ak kuy dégg xam naa xarit sa waa laaj bi mu laaj am na solo lool laaj bu njëkk bi mooy xaside yi ndax mën naa doon ab sëriñ loolu moom tontu woon nañ ca daaw maanaam ci waxtaan ya kër suñ Basiiru waaye mën nañ ko fee indiwaat mooy rek mag ñi nekk nañ fi ba jeex te xamuñu woon loola ci ñoom man mii sama maam xaali mu fasil sa sëñ bi joxoon na ko muxaddamatul am daax xam ne ba mu ko joxee léegi téere ba bind na ci kaw ci feggoo ci mujj ga wax ne kat wax ca dat ba téeméer rek fukk ak nangam buñ toll mat na ko sëñ bi ko joxoon ne ko wax ne ma suunan minhu bi isti'maali ma xawathu
هذه المجموعة نانا نانا سيñ bi ko digal mu jëfandikoo ko noonu la ko waxee ci arab kon moom te taxut muxaddamaat doon sëriñam dégguma doomam ñu ne muxaddamaat ab sëriñam dégguma ñu ne ab sëriñ ne muxaddamaat yi sëriñam bi si amaali la wax rek bi si amaali ci jëfandikoo ko xam ne isnu xaas la ci am isnu am ba mooy ñëpp sañor jërëñu ci xasida yi waaye nag dama Sëñ Saal ndoo kaa waxoon ne Sëñ Saaliw ne war na ko ku jëfandikoo tur yàlla te am ci digal te amu ci ndigal doo seen pëndu ka ci am ndigal ka ci am ndigal mooy isna xaas isna am nag bi moom mooy jëfandikoo ko ci lu isna xaas loolu kon moom mooy laata fonction bi xëy isna إذن شرط بقبول لشأنه إذن ما شرط لكوت نيار إذن عام إذن خاص كون مام بيدو ما خن مسالك ولم تلاقي مصلحا فلتكتفي بما نص به خيار السلفي لا تطب ما فهو شريعة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم عليه ذلوفا سو دمي با جاخله با ngir yëpp raaf tarixa yëpp raaf bo xam-xam yi kur yàlla yi daa woote jëm ci yàlla seen yëf daal di mëddu nga xamante ne adduna jublu jëlu mëddu te loolu yaakaar naa jege na lool bu dee sax ak si wut su boobaa nag xam ne amatoo kenn koo am yaakaar ci ne mën na laa teete jëm ci yàlla na nga dëdaloo la fi mag ñi bindoon wacc ko fi sëñ bi ne loolu mag ñi la fi bindoon wacc ko fi su bëggee la ci yow na nga xam ne fa huwa shari'atu nabi Mustafa loolu dong nga sharia yi wax ci am dong la kon sunna rek lépp lu wér ci sunna kem tolluwaay kàttan kon ci nga jëfandikoo ko ci waaye nag ci nga xam ne doo bokk ak waaye nga xam ne dafa la gën a góorgóorlu nag ba am koo ma teg ko ci yoon du ngeen bokk nag kenn ku ne nag bi xaj ci haadi yi kon moom loolu kon moom mel na leer na yaakaar naa beneen laaj bi taxaw nañu di ko xam salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh